Maodama Alexis di jant loli bi nga xamne bepp borom deer mom nga soxla bo loli dikke sedda bi ñepp di kot koti kenn ku nek li nga yakamti moy jant loli feñ ba nga jaar ci alhajimal Maodama Alexis modon jant loli dafa na jak yonnati bi sallallahu alaihi wasallam bala muy genn adina ah munako tafantu dafa bari rek way waji kenn la moy yor wa miftahun wa misbahun munirun jawadun mustafa aynul uyuni neena jëm amul dal jëm ji jëm rek sa bi jëm ji la jëm yo sayyidna muhammad li la mawdu mali wax bu muy genn adina ci 1922 yalla nañ ko fekk ci ndejjo abul abbas ahmadu tijani ñu bokk tok ci ndejjo sayyidna muhammad ñu bokk tok ci ndejjo arshur rahman ñu teer ñu ci aljana